Seexuna Abdulaat yanu moom yaa man borom. ok asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax a baax yéen ñi nga xam ne seen yéenay siifur seen site bii nga xam ne mooy Soldar TV tey nag ñu ngi fii ci Touba Belel ci gàmm gi nga xam ne si ne Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdoul Ahad moo fii woote ñu ngi fii ci kër Cheikh Abdoul Ahad gi ci waañ wi feggoog jëwrin Serigne Abibou Seck ak jëwrin Serigne Cheikhouna Touré léegi ñu bëggoon a xam rek li nga xam ne si ne moo nekk ci waañ bi depuis ce soir ba léegi ñu ngi gis togg yi ak yàq yi ak berne yi nga xam ne si ne mi ngi dem ak naaj bi ni mu tàngee nii léegi nag ñu bëgg a séq ak wax jëwrin Abibou Seck ak jëwrin Cheikhouna mi nga xam ne ñoo jiite waañ wi ndax mel na ne waañ wi tàng na lool te metti te sa suba ba léegi ñu ngi ci togg gi ak yàq gi jëwrin ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñu ngi lay fay Serigne Cheikhouna Fall ñu ngi lay fay bu baax di la delloo nuyoo di xamle ne ñu ngi fii ci Touba Belel ci waañ wi nga xam ne si mooy waañu kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad di defar xéewal yi di ko toppatoo ni nga xam ne si noonu lañ ko baaxoo defee waaye nag di ko def ci règlement yi nga xam ne si moom la coordonnateur de fédération bi digle muy Serigne Abdou Samad moom Serigne Cheikhouna lim nu waxan mooy gan bu fekkee ni da nga koy ganale la gën ci gan ga mooy mu bañ a xiif bañ a mar bañ a tumuranke loolu moo waralan mu ni saa su ne fu waxtu xéewlu yu jotee fu nu sëlmalee tisbaar rek na mbokk taalibe yëpp xéewlu ndax mooy tax gan ga du kii loola nag ñu ngi ciy sàmmonteeg suñ kemtulaayu kartan ñun ñi nga xam ne si ñoo nekk ci waañ wi jiite ko ñi ngi ciy sàmmante loolu fas yéene nañ daal incha allah taala fu gan ñi sëlmalee tisbaar danañ leen jox ñu xéewlu bu ko defee ñi nga xam ne si mooy waxtu reer waat kasaalika naka noonu fu nu sëlmalee gee fas yéene nanoo jox mbokk taalibe yi reer bi ñu seq ko mbooleem képp koo xam ne si rek yaa nga organisation bi waaye nag ci njiital waa Touba Belel di Serigne Khadim Bey ak Serigne Abdoul Ahad Diop ñi nga xam ne si ñoo nekk ak Cheikh Abdou Fall noonu lañ ko fas yéene déwee kon ñu ngi fii ci waañ wi fas yéene joxe xéewal yi kon xam naa ba ci kanam tuuti. ok mu mel ne jëwrin Abibou Seck moom lañ àndaloon noonu ci kàddu yi nga xam ne si ne am na solo ñu dikk rek ak Serigne Cheikhouna Touré jëwrin moom ci li nga xam ne si ne noonu la waañ di fonctionner jëwrin buñ bëggoon a xam tey naka la waañ di fonctionner ak mbooloo mi naka ngeen leen organiser ba tax añi mën a teel a pare. aasubillah bisimilah barke borom Touba sëñ Cheikhouna ñu ngi lay nuyu di ziar mbooleem koo xamante ne yaa ngi nekk ci site Soldar TV ñu nuyu baax di leen ziar di jox seen wàccuwaay mu mel ni sama jëwriñ sëñ Abibou kaddu yi fi mu wàcce rek ñu fi leen jël suñu kaddu waaye daanaka sax li ñu war na wax lépp soo wax na ko ndax ñoo seq liggéey bi mu ci suñu jëwriñ lépp loo xamante ne ñoo ngi ciy dox ci ay ndigalam lan ciy doxee yàlla ñu ngi ñuy dimbali di ñu suturaal ndax fi ñu toll ci waañu kër sëñ Cheikhouna bi wallahi depuis ñu ci nekkee di ci ndam na ba léegi ay ndam rek lañu suñu borom di defal te loolu gëm na ni baaxu sëriñ bi la waaye du sunu jàmbaar ndax ni mu ko waxee léegi ci waxi sëñ Abdou Samad ji loolu ku yàlla dimbaliwut mënoo ko am ndax ni ko sëñ bi bëggee di ko waxee noonu nga di ko defee noonu loolu ku amul dimbalu suñu borom mënoo ko am ndax añi kenn ku ne xam ne teel naa pare te it ku gis añi ni mu demee nga xam ni wax dëgg yàlla lu nu jox yitte la lu nu jox war ma la lépp loo xamante ni ñoo ngi koy saytoo aw ñam ngir sell lu mu sell doyut saytoo nañ ko noona li ci war lépp def nañ ko li ci war lépp def nañ ko waaye nag ñu ngi leen di ñaanal ci daraje Sëriñ Tuubaa lépp loo xam ne ñoo ngi koy yéene suñu diggante ak sëriñ bi suñu borom mottalil ñu ko ba nu ko bëggee saa su nekk rek ni ñu ko bëggee ñu amee ko nu kawe suñu jort te nag di ñaanal suñu sëriñ Sëriñ Cheikhouna ndax dafa mat a ñaanal ndax yàggam fi suñu njëriñ la wallahi ñu ngi koy ñaanal ci daraje Sëriñ Tuubaa ak bis bu màgg bu tedd bi muy gàmmu ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko suñu borom guddal aw fanam wéral ay cëram ba lu mu yéene ci digganteem ak taalibe yéene ko digganteem ak Sëñ Abdou Lahad yéene ko ci digganteem ak Sëñ Tuubaa ak mboolem l'islam ji suñu borom defal ko ci tawféex bam ñëpp xam ni defal na ko ci tawféex ndax loolu rek la mooy suñu bëgg-bëgg ñun. waaw mu mel ne jëwrin waañ wi ni mu yaatoo nii ak nit ñi gan ñi ni mu bëree ak ni mu tase si dëkk bi naka ngeen mën a organiser ba ñëpp añ. waaw sëñ Cheikhouna loolu waxan naa ko dama koy waxaat loolu mënuñu ñoo jaaxal ndax li tax mënuñu ñoo jaaxal mooy nit su formé woo nam war a formé woo lu mbooloo bari lu kërëb ji bari maanaam dégg lay def ànd ceeg pas-pas ak pëste boo xamante ni nam war a mel rek lay mel loolu sëñ bi moo ñu ci dimbali ndax nit ñi mën a noo daw dal suñ kaw ndax kenn ku ne xam ne heure séddale ñam ni muy mel
waaye nit ñi lu ñu daw suñu kaw dinañ am maîtrise joo xamante ni dinañ ko taloore na ko sëriñ bi bëggee ñu defee ko noonu te coow du jib xaddu dam loolu nag sëriñ bee ñu dimbali moo ñu dimbali boppam loolu mën a ne waaye du sunu njàmbaar du suñ pëstef du suñ dara waaye sëriñ moom kum liggéeyloo faw mu wagar la def ci yow taw feex joxaate loo bëgg a def boo ci góorgóorloo def ko. waaw mu mel ne jërëjëf sëñ bi kàddu yi am na solo loolu mooy li nga xam ne si ne moom lañ leen andiloon rek ci waañu Soldaaru TV Soldar TV moom lañ leen andiloon ci waañu mag yi nga xam ne moo nekk fii ci Touba Belel ci gàmm gi ci kër Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon bu ko defee mu mel ne ñu ngi feggoo ak sunu jëwrin Baye Khadim Bey moom it ñu fas yéene seq ak moom tuuti waxtaan rek Baye Khadim ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la yéen ñi nga xam ne si ne yéen a dëkk Belel naka ngeen mobilisé ñëw ci waañu ak naka ngeen mën a séddale kër yi nga xam ne si ne ak dal yi ci biir dëkk bi yëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk Daahiratoul Maarif ñoo leen di nuyu rawatina waa fédération bi yëpp ak mbokki télé yi day ñu leen di wooye soldaar yi ñoo ngi gërëm ñëpp ci seen taxawaay am na solo rafet na lool li nga laaj sëñ bi mooy nan lañ mobilisé loolu mooy dox su digal sëñ bi rek parce que sëñ moo ñu digal nañu gàmm gi sëñ Ablaat moo ko sant waaw ba mu koy sant it nun ñii nët suñu kanam la ndax toog na ba tukk sànni suuf mu ne ko Seexuna dama bëgg la ma doon defal waa Kajoor nga defal ma ko Belel gi loolu ñëpp suñu kanam sëñ bi woo nun ñëpp dama bëgg ngeen ànd ak man ci liggéey bi nga xam ne moom la sëñ Ablaat liggéeyloo ba ni ma ko bëgg ni mu ko bëggee mu amee ko noonu diir boobaak léegi ñoo ngi ànd ak moom ci liggéey bi nag passewul nu bokk luñu bëgg di bokk lu ñu bañ di bokk loo xam ne mënuñu koo séddoo moo tax kenn ku ne di ci fësal yéeneen ba tax na moo tax ñun ñëpp ñu mobilisé fas yéene taxaw ñam yi nga xam ne mooy teraanga yi nga xam ne moom la sëñ bi defar ci gàmm bi muy yu doy sëkk wax dëgg yàlla lim bi mënu si taw wax takkuwaay bi bari na lool teraanga jën bari na lool yàlla dogal naat bis bu heure boo xam ne ñam yi nappi na sëñ bi day wax ne mboolem kuy kilifa si dëkk bi dañ ko ci ban ndab ba si kër sëñ Modou kër sëñ Mortala kër sëñ Abo kër sëñ Say kër sëñ Mor si ba kër sëñ Alaaj si kër yooyu yëpp fenn fa ne dañuy ci bu ndab ba si waa brigade ba si hôpital bi fenn fa ne dañuy ci bu ay teraanga di leen ko yónnee ngir lépp bëgg rek sëñ bi ni mu ko bëggee lépp matale kon nag noo ngi rafetlu liggéey bi rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen gone yi ne si wàññi seen taxawaay rafet na lool noo ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan Sëñ Tuubaa gën leen a taxaw ba liggéey bi ngeen bëgg a liggéey Sëñ Tuubaa ngeen def ko ba mu àgg coleet dara bañ leen a dog te ànd ko yéen ci barke Cheikh Abdoul Ahad noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp liggéey bi am na solo jërëjëf. waaw bala ñu lay bàyyi rek mu mel ne liggéey bi nekkul loo xam ne si ne liggéey bu yomb la naka ngeen di def ba woote nit ñi mën a ñëw en temps ndax waa Belel gépp gis nañ leen ci waañu. waaw loolu de mooy danoo dëkk ak sëñ bi wax dëgg yàlla def kenn ku ne mu ji fi teraanga joo xam ne nii mënoo koo fay lu dul rek su wootee la ngay man mooy nga mobiliser ñun ñëpp jàppale ko bisam bi nga xam ne moom rek la am ndax ndigal sëñ bi la ci dabu tey nu itam nu di ay soppi ñii di ay taalibeem kon sëñ bi lépp lu mu yëkkati rek kenn ku ne ngay sawar a jóg ànd ak moom ci liggéey boobu loolu moo waral rek heure bu ñu nee jóg leen rek ñëpp jógandoo waaw loolu moo war mobiliser rek waaye du leneen waaw bëgg sëñ bi doy loo ko sëñ bi war na loo xam ni kenn ku ne defal na la loo xam ni mën naa la jomm na la waaye nag naa amoo loo ko fayee su ne laa jógoo rek nga jóg loolu rek la ñuy mën a wax. waaw kay jaajëf mu mel ne que ne kii ngeen doon feggool mooy Serigne Khadim Bey nekk fii ci Touba Belel jiite liggéeyu waa Belel bi mu mel ne loolu lañ leen andiloon fii nga xam ne si ne mu nekk ci waañu soldaar daayira soldaar yi Serigne Cheikhouna waaye ci waa Maarif loolu mooy li nga xam ne si ne mooy reportage bi nekkoon ci waañu du ñàkk ñu ànd ak caméra bi jël leen ci ay nit ñu barkeelu ci wax seen kii jaajëf